Salam, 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 salam. Suma gay billahi namanalen way est-ce que case amatna? Swap man amna yakar bi ne dina am ndax Gambia dal everyday ak new case la. Man de ma ñew di len wax ne. Ay way sam. Okay ami. Ngen djegal ma ngir yalla borom natal bi. Way natal bi xamena ko de ki du alpha. Comment que di alpha mi nga xamne mo gennon wax ju reey joj non mi wax ju reey xana alpha mom luko dal lay lay len dia legi yen deglu len rek alpha yow fon nga xamantek ami job xawma ami job si adama ak awa sorry yo kañ peral rek waxal ñun la deglu lan la figo ka bi man suma waxu duje ka bi mako ti man ko da nga mana fen lu nu wax nami ya ko xam ta xamo hay tima billahi yen xam ngeen ne man dina wax man yo kañ do muna amat wax yen yena fi toj de yo loy waxat figo loy wax thank you alpha jelal ndox nga nan ka bi man ma koy topoto man ge legi alpha yo haral ami job continuer ba tax nit ñi mer job di def video diko haye wax job di ay musiba rek fa de gene musiba rek dedet yo kagne bayil wax nit ñi yo waxal sa boss rek man sa bokna ci nit ñoy ba tax mu mer ñew defal ma video legi man bu gëna xam yow lan nga wara wax luy tax alpha mer be dila defal video yow ne lu tax man bima ko defale video ma xoxé ko domi ha lay lay len dia man legi suma laaj moy yow ami job yow lokoy oyé domi ha subhanallah subhanallah Yo sa bopa yo so defon sa bopa bi ndox est ce que yo waron nga ko oyé lolu waruma ko na xoxé domi ha dom ji mako oyé non lolu fa ma recc mom man billahi xamna né daf la reccu ndax ami job li ngay wax mo bari video sax waxna ci yo xane ganna mako sétané néna hé waruma xona wax li té gis nga muy yow muy alpha war ngeen xam ci ban community ngeen boka té ñu bari ñoo leen di sétane yeen té même volume ndax gis na yeneen nit ñi video yi ñi def ci community bi yo xane bama fayon jooni sax duma ko def comme yeen ni ngeen ko waxe su alpha talé internet am bi tok wax lim waru ta wax ci page am bi xana alpha yo amulo ay talibé video bi buma ko defé amna suma talibé yu bari wax nañ ci man suma bopam man xamna ni talibé dinañ wax waye yeen topalen internet bi rek di wax reality is community bi soko topé da nga dëkk ci def video yoyu reccu billahi di ngeen ko reccu te yeen ñepp nak ndax yeen da ngeen di gis bojo bojo yi wax ngeen wax nañ dem rek ñun ñi wax yépp man mom ak ñu bari fañ wara défara suñ toga jang ni ñi waxé lool moy dëgg bi mom amna num waron démé way du ni ni ñi tok né ami mo fi sagone alpha dégg ngeen man figo mané mi figo ma rus sax ni ñi di gis né man défal na la video bu mel noon ndax lool moy dëgg gi Gambia legui man suma laaj moy est ce que affaire ci régler ngén ko alpha nak call na ma demb ganna ma waxé lol ba far def vidéo ba paré wax sala ben jigen bu né amérique call ma call alpha def bolé ñi ci téléphone bi ci facebook bi ah kon alhamdoulillah ami nak amul problème nak way dama xamoul mom lan moko duggal ci wax bi mom ñun ñu ci bëri ñuy wax di défanté ka nga xamné mo ékati wax ji way yeen kan mo wara ékati wax bi té ka bi man mako ka ah ya ko ka ya kali no sawayen da ngeen di chaan ban figo fa xamadi sañ xamadi ay way sam la piscine man de dama yewé no figo diga man sa jiko neexul man nak way legi ami su fekke ne ku ekati wax gi dafa xamadi ñuy comment fofu nonu nak ak nga xamne moy tontu hit li ci bari fay tonto non Wow, legi yow mi yow so defone sa bop nit est ce que yow tam di nga guéné nga tontu alpha nonu mari suma defone sa bop nit for example konon duma wax nu waxé ci vidéo bob ko da nga mana fen lu nu wax nami ya ko xam ta xamo kon jehna ndax li ngay wax mo bari ami bari wax du jam yen dal topalen vidéo rek di wax ka bu am do len xam sax ngeen guéné tontu yen topalen rek te vidéo yi soko topé li ngay def mo raw ni sagalande nga fayé ko lay lay len dia kon su fekke lolou la moytu len lu len nit ñi di sagé man ma wara moytu sax bok li nga xamné moy tax nit sagama ndax man gis na fi ño xamné saga rek lañuy def ta community bi ñu bari fañ koy jaxassé sañ xamadi gi li tax ñi diko def moy fañ dundu metit ba xamadi ba xamuñ ñu ñi respecté nit lool moy dëgg gi
ñun fañ wara baxel ni ñi waxé ci vidéo way man lima bëgg xam sa lan mo wara tax alpha di tok lay fam wax be ni ñi di mer man alpha bima xam alpha ci bopam li tax mu wax li ba community bi mer moy ne alpha fa bëggona dimbalé nit ñi légui yow lan mo la ci duggal bi alpha di mer man nima ko heyo ba tax mu mer moy ne manit ma ko doon bëgg dimbalé mom ak nit ñi pour won ko ne li nga wax baxut ak pour won nit ñi ne waru ñoo mëna jog rek wax yenn façon yi wax yi ndeysaan suma la dégon yow da nga ñëwoon pour dimbalé alpha tamé far nak lima ko wax naqadiko ndax doomi ha bi ma use non te waruma use doomi ha bob comme nima len ko waxe ami man understand na la way yow nak li ngay wax mo bari nak way wax ju bari mo mel non wax ju bari tay yag non ami man nak man respect na la bes budi tay way alpha nak di nga ñu apologize de budi talibé ñu ne da nga togn di nga apologize de gis ngeen togn yalla bugul ko hey nit nak do mo wax ne ngay wax sa community bi deug te do mo wax sa bop deug Ning ko nyonten na aman ko kuma ken songo dammati dukare alin na kumo sedea alfangolie yaye instant services kodikio anin kodita so noya lanaya anin taria kono go janam yaye di yes in less than 1 minute ngan na kodo soto mbulo kono wow thank you yaye lanaya ta instant money transfer big fa defal ma ñaan bi rek ñu tejj ndax case bi fokk ma topako bu baax rek la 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 ya gamal la